salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi topp seen YouTube Diine 4 TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax jaar leen dellu si waat ak yéen ci ñu am yittewoo xam seen tabia wala seen étoile wala seen sarax wala sax ñu am yittewoo jëm ci lu mel ni seetu ramli démb nag mel na ni affaire dafa satiroon ba jéggi dayo moo tax sax ñëwuñu ci guddi gi ñu def ko rek tey ci heure bi incha allah bu soobee yàlla bu ko defee ñenn ñi nga xam ne xaaroon nañ démb seen résultat ci wàllu listixaar wala ramli incha allahu taala te jotuñu ko woon donc dinaa ci ñëw nii tey ci kanam incha allahu taala bu soobee yàlla nii bu ko defee ñeneen ñi si des minuit 30 ba 1h du matin 30 incha allah bu soobee yàlla diggante woowu dinaa ci ñëw ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala ci whatsapp yi bu soobee yàlla ñi nga xam dañu am foofu ramli résultat yu ñu leen war a jox ñu xamee ko noonu bu soobee yàlla heure yooyu nag xëy na léeg-léeg mu xaw a guddi waaye mel na ni mooy gën a féex lool ci man pour ma mën a wax ñenn ñi ci seen résultat seet yi daal bu ko defee nag kon incha allahu taala tey dañuy ñëw rek ci loo xam ne daal baax na ci tabia yi niñ ko doon waxee ñu njëkk a jiital rek lenn loo xam ne am na kenn ku ma ko tuddoon te muy dellu ci luy dimbali nit ci maanaam yokkute luy dimbali nit ci wàllu yokkute nag mel na ni baax na rawatina sax bu dee ndaw parce que léeg-léeg ndaw yàlla dimbali ko ba muy def loo xam ne maanaam mag mu ko gis dafa naan kii fu mu jaar fekk rek ne yàlla suñu borom wa idaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i idaa da'ani yàlla moom dafa bëgg jaamam bu koy ñaan lu mu ko ñaan rek mën na koo may waaye ça dépend ñi mu selle ak ni mu wóoloo yàlla ndax yàlla moom borom xam-xam yi dañuy wax ne allahu fi zanni abdi wala boog yàlla mu ngi waxtu nekk fi ko jaam bi di njort soo jàppee ne yàlla mën na la may ay milliards mën na la may ay daar yu bari mën na la may ay entreprise yu baree bari loo jàpp ne yàlla mën na la ko may ba pare nga sabab lu dox jëm ca boole ko ñaan yàlla mën na la ko defal ndax li muy maye ci ay milliards li muy maye ci ay wér-gu-yaram loo mën a tudd daal nekkul ne ñii rek la ko jagleel waaye nag dafa am ci doomi aadama yi ñoo xam ne dañu dem ba naagu ci seen bopp jàpp ne bokkuñ ci xéewalu yàlla yi loolu nag boo ko toppee mën na egg sax ci weddi yàlla ndax yàlla moom nekkul ne ñii rek lay may waaye ñëpp rek la jagleel wërsëg gi ndax rahmaan googu ñun ñëpp ko bokk kon ku ci nekk ci ñun rek war naa mën a góorgóorlu di def ay sabab loolu nag moom bëgg a wax rek loo xam ne nii daal baax na lool te nit ki bu ko dee def dina gis ne maam daal amal na ko njariñ ci yokkute ci wàllu wërsëg loolu nag mooy li may bëgg a wax boo demee ci alquranul karim di nga fa fekk aw saar woo xam ne daal mel na ni mag ñi fonkoon nañ ko lool ci ubbi nit fonkoon nañ ko lool it ci suñu bëggee samp seen nit ci wàllu commerce wala suñu bëggee samp seen nit ci wàllu tur ak yeneen yu demee noonu saaroo nag mooy ida waqaatil waaqia layda li waqaatiha kaadibatun xaafidatu rafia waaye nag foofu saar wi dafa am lu ci nekk mooy dafa am ñaari bindin wala ñaari jàngin nga xam ne ñenn ñi téere yi ñu yor dafa nekk 96 aaya ñenn ñi téere yi ñu yor dafa nekk 99 aaya man nag lii may wax da ngay jëfandikoo téere yi am 99 aaya boo ko defee daal yàlla mën na la ci dimbali léegi li may wax naka lañ koy defee ak lu muy jariñ boo jëlee ida waqaatil waaqia aaya boo bind nga dugal ci inna hada la risquna ma lahu min nafaad inna hada la risquna ma lahu min nafaad aaya boo bind rek nga dugal ci inna hada la risquna ma lahu min nafaad boo ko defee di nga am 99 inna hada maanaam am benn waaqia soo noppee loolu nga teg ko nële boo ko tegee nële dal di bind wut 99 xobu new bu ci nekk ci xobi new yooyu nga bind ci inna hada la risquna ma lahu min nafaad benn yoon léegi nag soo noppee nga dal di weer xobi new yooyu ba mu wow boo ko defee
nga def ko sunguf moom xobi new yi boo ko defee sunguf nag nga daal di xooj waaqia bee nga xam ne àndoon nag moom tamit inna haadaa la rizqunaa maa lahu min nafaad boo ko xoojee ba mu doon sàppi nga daal di génn kayit bi nag mu des saafara si bu ko defee nag nga wut juróom-ñaari parfum yoo xam ne benn amu ci alcool nga sotti ko ci di ko nag sangoo waxtu fajar te boo ko sangoo waxtu fajar doo tëddaat maanaam boo yeew fajar sangoo ko doo tëddaat bu ko defee nag boo defaree saafara si ba pare sungufu xobi new soosu saa soo demee war a sangu ji rek da ngay cof ci sunguf si def ci saafara si sangu gi nag mën naa dem ba 14 jours tombeek tur yàlla woowu ñuy wax waxaabu waaye loolu daal ni ma ko tàmbalee ci introduction am na ay mag yu ko fonkoon lool ci wàllu wërsëg am na ay mag yu ko fonkoon lool tamit daan ko defal ay commerçant lu bare ci ñoo xam ne daanaka bokk na ci li ëppoon ci li ñuy jox njaboot gi ñu amee te ñuy yëngu ci wàllu commerce wala njaboot gi ñu amee te ñuy bëgg a maanaam siiw kon yooyu daal baax na te mel na ni ku koy def mën nga cee gis résultat loo doon gone di nga mën a taxawal sa yëfi bopp di ko doxal na nga ko bëggee loolu moom mel na di lu wér a wér la te it mel na ni boo góorgóorloo tuuti daal li nga bëgg yëpp di nga ko am incha allahu taala boo soobee yàlla suñu borom kon loolu rek lañ doon wax ci loolu bu ko defee njàll nag ci tabi'a Baye Ousmane tabi'am dafa nekk ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala ngelaw étoile am nag di otaaridu boobee nag boo ko defee njëlbeen gi dafa lëndëm mujj ga daal di leer mooy 30 yu njëkk yi dafa lëndëm li ci topp leer bu ko defee nag moom Baye Ousmane mii daal bu yeboo rek mu di saraxe lu mel ni ay picc maanaam wala pitax jënd ko bàyyi mu naaw loolu baax na wala mu jënd tamit maanaam picc bàyyi ko mu naaw wala mu jënd maanaam ay pitax yi ñu yar daal di koy sarax mag loolu baax na su fekkente ne tamit bàyyi na ba mag moom di jóge jàkka mu sarax ko ci lay gën a baax incha allahu taala waaye baax na it mu di saraxe su fekkente ne mën na ko baax na it mu di saraxe ndem soom ne yàlla tàndarma loolu moom baax na tàndarma ji nag bu ci amee goney taalibe ci lay gën a baax incha allahu taala ndem soom ne yàlla kon daal Baye Ousmane a ngi noonu ñu yokk ci keneen rek muy Baye Ndiaye moom nag tabi'a bi dafa nekk suuf étoile bi nekk zoxratu di ay bisu àjjuma moom nag limu turam yu bariwut waaye nag teewut nit ñi dañ koy soppin bu jéggi dayo te lu mu laal lu mu tuuti rek mën naa siiw mu bàyyi ko xel incha allahu taala ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala bu ko defee rek na fonk sànqal ak dugub ak mbokk di ko saraxe loolu moom baax na ci moom loolu incha allah mu mel ni nag Baye Ousmane dafa mel ni damaa fàtte tudd heure yi étoile bi di taxaw waaye su ma tuddee yu Baye Ndiaye yi ba pare dinaa ci ñëw kon Baye Ndiaye moom étoile am dimanche ci suba mu ngi génn 8h bu demee dafay dellu si 3h altine mu ngi génn midi benn yoon boobu lay génn talaata 9h bu demee day dellu si 16h te mooy 4h àllarba 1h benn yoon boobu lay génn alxames mu ngi génn incha allahu taala ndem soob na yàlla borom subhanahu wa taala 10h bu demee dafay dellu si 17h bu ko defee nag aljuma mu ngi génn 7h bu demee dafay dellu si incha allahu taala 14h samedi nag moom 11h lay génn bu demee dafay dellu si 18h kon kooku mooy Baye Ndiaye Baye Ousmane mi ma njëkke woon nag kon ma dellu si ci moom wax ko ne moom daal étoile am bu ñu wax ne mooy otaaridu dimanche 9h lay génn bu demee day dellu si incha allahu taala ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala 16h te mooy 4h altine nag moom dafay génn 1h benn yoon boobu lay génn talaata mu ngi génn 10h bu demee dafay dellu si 17h mu xamee ko noonu àllarba nag moom mu ngi génn 7h bu demee dafay dellu si 14h mu xamee ko noonu bu ko defee nag alxames dafay génn incha allahu taala ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala 11h bu demee dafay dellu si 18h aljuma nag 8h lay génn ci suba mooy 8h du matin bu demee dafay dellu si 15h 3h ci bëccëg mu xamee ko noonu bu ko defee nag kon samedi moom mu ngi génn incha allahu taala midi benn yoon boobu lay génn falillahi alhamdu wa sukru kon xam naa ñu yemandi fii rek ba
ci kanam incha allahu taala ñi si des rek ñu xaar comme heure bi ma wax ni ci kanam tuuti ñu ngi ñëw ci seen résultat ramli recette ramli gi ñi nga xam ne jotuñ léegi nag ñoo xaar minuit jëm minuit 30 ba 1h du matin 30 bu soobee yàlla ñooñu dinañ ñëw ci résultat listixaar yi nga xam ne nañ ko jox seen borom ci WhatsApp incha allah bu soobee yàlla yal na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alxuraan karim